Assalamualaikum yéen ngi ak Sala bu seen émission fee mu fii ak feneen tey moom akara lañ leen indil j'adore ça gis nga ko nii suñu ñebbe la ñuy jënd tànn ko ba mu set wecc man kilo laa jënd mais al final dama ko mujjee wàññi donc yéen jël leen lii bër buñ ko tànnee ba mu set wecc ñu daal di commencé di ko sebet gis nga bu tëmb rek dañ koy tuuraale parce que xam naa ne boobu bënn na ci biir donc mi ngi noonu buñ ko sebetee ba mu set wecc ñu daal di koy xooj ci veille bi bu dee tey nga koy defar ci guddi gi ngay xooj gis nga boo xoojee day gajaf booy laal mu lay topp nga commencé mboxam nag gis nga ko doo ko ragal dangay mboxam rek nii ngay loolu ngay def moo lay permettre gis nga der yi jóg soo ko mboxamee mboxam ba der yi jóg da ngay def ndox ba mu tëmb ci kaw rek gis nga daal di sotti ci passoire bi c'est important na nga teg passoire sinon li boo leen ko defee seen évier moom du baax donc gis nga boo sebetee def ndox ba mu tëmb ci kaw nga def nii mu tëmb nga tuur voilà noonu nga koy jàppee ba der yépp wàcc ci passoire bi nga recommencer waat gis nga toj ba mu set noonu nga koy jàppee ba am sa ñebbe bu set wecc gis nga li ci génn yépp bu ko defee nag lu ñuy commencer ñëw wan leen ingrédients sauce yi mi ngi noonu ñu ñëw di ñëw defar suñu sauce tomate olof moo ne ku bëgg akara dangay ñeme kaani ñu daal di def soble tomate fraîche poivron vert jaune rouge ak benn kaani pour bañ kaani bi saf torop nag dañ ko ubbi rek entre bàyyi ko ci biir dëbbuñu ko sax ñu daal def tuuti paprika tuuti poobar gis nga suyee suñu soble ak suñu tomate suñu poivron ba mu nooy nepp ñu ñëw def suñu tomate concentré daal di cay laal som nokkos gis nga ko noonu nokkos bi am na som épice rek mais man soriwuma ci épice yi noonu mais terewul soos bi mënuma leen koo nettali daal di cay laal benn bekk suukar def ndox ñu lug soos bi bàyyi mu tukk ñu laal vinaigre daal di fay suñu gaz teg noonu suñu soos sotti ñu ñëw nag daal di commencer dëbb suñu akara dañ koy def ci machine bi ñun wal ba mu nooy nepp voilà yéen jël leen gën soo amee gën da ngay dëbb ba mu mokk rumbax nga commencer nag di sotti ndox gis nga comme nu may def nii di riij di sotti ndox di riij donc man li ma koy defee nii ak machine yéen mën ngeen ko defee ak seen gën sans aucun problème su ngeen soxlaa tamit ma indil leen ko ngeen wax ma ko ci commentaire yi incha allah ma indi ko ñu daal di def kaani xeeñ laaj ak soble kese doy na man 3 laaj laa def benn kaani xeeñ ak benn xaaju soble continuer di mixer di dolli ndox gis nga ko noonu laal tuuti suukar lii moom bu leen ko hésiter ak tuuti xorom suukar bi c'est important ngeen laal ci som daal di koy xorom mu saf gis nga ñu daal di koy sotti ci suñu saladier jël suñu mixeur nag di ko émulsionner lii may def nii mooy def office de riz bi voilà gis nga boo ko réussiree riz bi fekk jóg na booy teg ci dëwlin bi gis nga danaan cupp ca kaw taxaw voilà jëlal li gis nga du diig voilà soo ko dugalee mu diig ci suuf nag soog a jóg bu boobaa da ngay riijaat tuuti dégg nga léegi gis ngeen ko nii ñu daal di commencer saaf def ci gis nga mu doore bu yem ñu daal di pousser suñu cuisson tuuti ñebbe bi ci biir gën a ñor bàyyi mu gën a doore gis nga ko noonu ba mu doore bu rafet rek jëlal li ñu daal di seppi ndànk teg benn récipient teg ci essuie-tout pour mu absorber excédent d'huile bi suñu akara pare na bombe atomique laa leen di tegal ñii de neex la def bay bëgg a dee non sauce bi tikk na saf na safaayu kaani bi yem non mais akara bi croustillant mais non je ne vous raconte pas on s'est régalé hier njogonal bu neex a neex la ñu maye nii gis ngeen ko nii lii lañ leen indiloon tey j'espère que li ngeen indil neex na leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aimer soo leen amee ay questions ñu ngi leen di xaar ci commentaire yi ma remercier waale Munaas ak Ngaati ak Ndey Seen maire yi nag nii lañ ñu ko daa jaayee temps xale ubbi akara bi rek ni ci copp soos bi